ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yii 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. mën naa ne mooy sama doyen ndax bi may ñëw Dakar Buzz moom moo ma dalal Dakar Buzz bari na tey interview yi ma def yoo xam ne am xelam laa ko defee muy Ameth Ndoye le nouveau maire di Sébikotane le nouveau maire di Sébikotane il est député de la SONES ma gis actuellement commencé na campagne ndax gis naa kër kilifa diina yëpp dem na jox leen li suñu borom gërëm muy alxuraan moom nag campagne am baatin lay campagne moo tax mu jóg Ameth nuyu naa la. maa ngi lay fay buur maa ngi naan la buur sax waaye ñëpp doom buur géwël lañ wallaay ñëpp doom buur géwël lañ maa ngi lay fay Fadel di kontaan ci jotaay bi di nuyu sama ñaari gaay yi MPROD TV ak Dakar Buzz Malick sa copain. waaw Malick sama copain mu ngi mel ni Vita Mante de buñ ko wanee woon tey ngeen waaru de njarum Vita Mante la fi ñëwee ci naaj bu tàng bi donc di ko jaajëfal bu baax a baax di la gërëm di la sant ci témoignage bi nga def vraiment ku ñàkk ñaan nga mënoon nga koo bañ a wax ndax tey tiitar nga ci Sénégal man de en tout cas dama lay xool sama xol di sedd réccuwuma séq ak yow liggéey réccuwuma partagé ak yow expérience vraiment ndax mérité nga ko. yaa ma dalal Dakar Buzz teete ma ne ma nii ngay waxee nii ngay doxee c'est un premier interview yaa ma ne nii ngay waxee loolu dama ko soxla. ndeysaan non yow da ngaa baax rek da ngaa baax bàyyi loolu. tey ñu fekk la kër Asbekaay. su jot bariwul mais sa relation yi nga am ak Asbekaay ba tax nga bàyyi lépp ñëw. waaw relation papa mais li nga wax moom def na ko ak man daf ma daan gis donte mosuñoo bokk bërëbu taskatu xabaar mais daf ma daan gis may wax mu woo ma li nga wax de rafet na waaye nii moo doon gën a jekk baat bi nga tudd bu beneen yoonee remplacé ko baat bii ndax wax kuy wax ci média lu taaru rek la war a wax lu taaru rek la war a wane wala bu demee bay wane lu ñaaw daf koy wane pour ñu taaral ko pour ñu jubbanti ko taaral ko donc tette ma ci loolu njabootam aussi di samay wóllëre loolu moom moo ko dox moo ko wax ba ni ma mel ak ñoom Modou Mbaye mu saxal ko kóllëre googu ñu wéyal ko lu ëpp xaw ma ñaata at fi laay gàmmoo su ma ñëwee dal ci résidence bi jamono boobu comme maa ngi yéen a bokkoon métier jamono boobu moo dalee ci résidence bi après fi laay ñëw di xéwaloo léegi nag moo tax tey falee ma ñëw fi gannaaw bi ma dalee kër xalif bi mais fi laay yendu ndax kóllëre gu ñu am. mu mel ne li buur gu bees gi indi mooy jubal jubbanti am na ñoo xam ne tere na leen a génn dëkk bi ci mel ne président Lat Diop mën naa ko citer ak ñeneen ñoo xam tey jii daanaka tey yëf yi mi ngi changé sa gis ki ci yoon boobu son excellence jël tey noo gis. waaw xam nga boo bëggee yoonal da nga koy teg ci yoon man wóor na ma ne Fadel muy man muy yow muy mbooleem sénégalais lu ñu bëgg mooy képp ku jël alalu réew mi nga delloo ko wala ñu teg la ay sanctions parce que réew mi dañu sonn depuis 60 ba léegi ay da ngay dem ci hôpital yi doo fa fekk jumtukaay yu mat nga dem ci école yi table banc yi du mat nga ñëw ci sax mairie yi pour ut kayit sax mu jafe parce que amuñu jumtukaay yu xarala yu ñuy liggéeyee pour mën laa jox say kayit nu mu gën a gaawee mu nekk ay manquement ay doomu aadama di jël alalu réew mi gàccoo ko loolu dañ ko war a régler mais nuñ koy régler mooy dañ koy teg ci yoon dañuy bàyyi yoon mu saytu xool buñ ne Ameth Ndoye moo jël 15 waa nag ñu bind kayit buy wane ne ca yoon la jóge teemaa tukki parce que day def ay enquête wala teemaa tukki parce que dañ may jàpp waaye doo xëy rek ay nit seen liberté de mobilité nga arrêté ko comme ça amul kayit amul notification amul benn peine buñ leen teg ba tax nga war a def loolu teg ko ci lan yaa ma neex choisir ay nit yoo xam ne jàpp nga ne ci campagne bi bu ñu ñëwee am nañ alal mën nañoo la battre campagne boo xamante ne day mucc ayib nga ne da nga leen di faagaagal loolu du dëgg du yoon te loolu lañ doon xeex ñoom bi fi Macky Sall nekkee ñun ñëpp loolu lañ doon xeex ak Macky Sall donc yooyu warul continuer yooyu dafa war a dakk ci réew mi ñuy teg lépp muy jaar ci yoon bu fekkee Lat Diop dafa lekk 15 réew mi ñu jàpp ko mais yoon moo koy définir du premier ministre ko war a wax du président ko war a wax du man mii di wax ci taskatu xabaar yi maa ko war a wax yoon moo ko war a saytu bu ko gisee dem jëli ko wala tee ko mobilité ku mel ni
Mamadou Gueye par exemple situation am démb laa ci doon gëstu amul dara luñ ko dénk ba fii ñuy waxee ak yow nii loo xam ne mën nañoo wax ne wala délit boo ko mës a déggal wala nangam lan la mooy inspecteur des impôts et domaines la yow fa nga nekkoon xam nga ku fa nekk puissance ba mu mën a am gis nga ne dafa bëgg a battre campagne nga tere ko tukki ngir xuppu ngir nappaate yaakaar ne boo defee yooyu day tax nit ñi reculer nit ñi duñu reculer parce que dëkkum yoon la ñu nekk te lu waay di rendi sa loxo lay naaj ñoom waroon nañ cee jàng. kon yow da nga jàpp ne daal ñoom lii ñuy def dañ ko def pour ñi nga xam ne ëllëg mën na leen sonal ci politique ñoom leen bëgg a mettre en garde wala bëgg leen sonal lan noo ko jàngatee. waaw pour nappaate mais buñ leen xuppee noonu du ñu ñimee campagne wala du ñu ñimeeti wax sama genre gi tamit buñ gisee ñu jàpp ay Lat Diop après dinañ tiit noppi te man xam nga man kaso bi boo ma fa yóbboo wax dëgg yàlla xam nga ndooyee ni dañoo mën a lekk da nga may dimbali rek dootuma joxe dépense ndax dinañ xam ne kër ga man nekkuma fa dépense wàcc ma ak fayum courant bu cher bi loolu daal laa xam ne mënuñu fexe ba nit ñi duñu wax seen xalaat donc boo mieux ñoom ñu liggéey tëjee suñu gémmiñ liggéey Fadel gis nga tëj gémmiñu noonu li ci gën a gaaw mooy bu nee doo réussir nga fexee réussir bu tëjul gémmiñam ndax ñàkk jomam bu waxatee nit ñi jéppi ko looloo ci gën a yomb ay jàppaati ay tëj bu ma ne mënuñoo defal immeuble tëj sama gémmiñ li ci gën a gaaw mooy tabax immeuble bu ne booy bu ko defee ma noppi wala bu may waxaatee yéen seen bopp yéenay ñëw dootoo leen ma dékk micro da nga naan ma da ngaa soof waxoon nga mënuñu te ñu ngi nii tabax nañ immeuble waaye boo bëggee napp nit ñi wala forcer leen pour ñu noppi day metti ci yow metti ci nit ñi. tere bi ñu tere génn ñeneen ñu tukki yow àndoo ci. déedéet jaay doole la man yoon moo war a wax loolu du premier ministre moo ko war a décider du kenn moo ko war a décider yoon moo war a décider ne enquête bi dañ koo war a def nga baal ma ci Fadel kat warul génn réew mi le temps ñu def enquête wala Fadel dañ koo condamné ci lii warul génn réew mi le temps ñu gën a saytu mbir mi waaye yoon mooy décider loolu encore une fois dañ ne woon yoon bu ñëwee bii la yoon day libre day moom boppam day saña yor cëggal guyam di def lu ko neex te may ñu ko yoon nag loolu mooy problème bi te loolu lañ doon bañ ci Macky Sall. mais da nga koo jàppee si jaay doole ko jàppee. jaay doole gu mag la. jaay doole gu mag jaay doole la. waaw mais Fadel da ngaa yëg yoon lu mu ci liggéey loolu. waaw mais xam nga li ma jaaxal ñenn ñi biñ leen teree génn dëkk bi ñenn ñi ñu ngi woon ci yoon ba dalee na dëppaat comme yow laaloo ana foo jëw man lay dëppaat. waaw Fadel man dañ maa mës a dénk dara maa ngi tukki ku bëgg a tukki doo tukki même buñ la dénkee woon mbir léegi ñooñu dañoo am droit tukki parce que loolu ci seen liberté de mobilité la bokk maintenant bu fekkee dañoo def lu dara waxuma defuñu de waxuma it dañ def dama ne bu fekkee dañoo def dara yoon moo leen war a xamal bind leen këyit wax leen ne yéen mënatoo leen tukki seen passeport indi leen ko wala bu leen jëndati mais mënuñu toog ci ab dëkk ab benn ministre wala benn kilifa ay caprice am mooy xool Fadel rek warul tukki rek mu ne waa aéroport bu Fadel ñëwee bu mu romb loolooy lan loolu du loi. mais peut-être dañoo nekk ci liggéey ñu ngi koy saytu déedéet dañ koy saytu ba xam ci dara gor kenn du ko tuumaal surtout yoon suy jël décision dafa war a téye ci dara même bu téyewul ci dara yoon mën naa wax ne maa ngi ci enquête comme li ma la wax sànq maa ngi saytu ay mbir yu ñu dénkoon Fadel yow kat bul jëndati réew mi ndax fan yi yoon da lay soxla te mën ngaa jënd réew mi yoon soxla la donc yow sa passeport indi ko wala bind la kayit ne la bul jëndati loolu laa ñaaw maanaam loolu lim ci amul laa ñaawlu. ñoom Sonko bi jëlee réew mi tànn sa président Bassirou Diomaye yàggul borom xel nga kuy xalaat nga sa gis-gis ci diiru bi ñu jëlee réew mi léegi non mais man li ma ci neex lenn rek la mooy saa yu ñu xëyee di wane ne man maa am dëgg ñoom ñoo waxul dëgg loolu daal neex na ma ci. bu weesoo loolu Fadel ñangeen nga de sànq wax naa ko ci benn télé lii ma gis bu dakkul FMI génne na mbërki démboo jaay ab bataaxal di wane ne réew mi li ñuy dépensé moo ëpp liy dugg ab gouvernement nag ab jaaykat ci commerce sax bu fekkee yow booy fay courant fay location fay ñiy lekk ci boutique moo ëpp fuuf bénéfice bi ngay am bu yàggee nga nërmeel te fa lañ jëm FMI artu na borom xam-xam yi économie xam nañ ne nii ni ñu doxee du wëy di tukki di dem di ñëw di consommer te saa yoo demee ñëw amul dara looy xaatim lu dolleeku ci dëkk bi amul dara loo fi indiwaat lu remboursé 100 millions bi taxoon nga jénn wala amul dara lu remboursé sa jaabante bi taxoon nga dem Touba donc loolu lépp bu continuer dañuy xëy bés gis nga seen baaraam yi ngeen di lekk. dafa mel ni àndoo ci réew mi doxee àndoo ci. non ànduma ci démb maanaam ñoom avant ñuy toog waxoon naa mënuñu ñi ma doon suivre. ñoom mënuñu xamuñu dëgër nañ bopp ñett yi man maa la ko mënuñu xamuñu dëgër nañ bopp ñooñu nag bu la nit ñi naan da ngaa teel a wax da ngaa yéex a wax dañoo xamul ñii même 50 ans bu ñu fi yàlla bàyyee mënuñu léegi nag buñ ma juumloowee man wala ñu fen loo ma dinaa taxawaat fii ne la Fadel man juum naa de gars yi kat mujj nañoo def lii yàlla nañ fi yàgg te wér mais ba fii may wax ak yow nii li ma gëm démb avant ñuy yor seeni wax laa jàngat xam ne lii ku xam du ko wax ba ñu yoreeg léegi ni ñuy doxalee xam naa ne mënuñu dañoo dëgër bopp ba fii may wax ak yow nii
50 ans duñ fi def dara lu dul jàppaate nappaate naan chaque semaine dinañ def réduction des comptes chaque semaine ñu wax loolu ñoom jàpp nañ ne impôt ak réduction des comptes mooy defar réew. d'accord am na ba tey ñu ci rebelle pa gis nañ kilifa diine yëpp dem na fa seeti leen ziar leen jox leen kaamil bëgg-bëggu Ahmed lan la ndax daa bëgg a nekk député wala daa bëgg a nekk maire wala lan la. non sama bëgg-bëgg mooy réew mi delluwaat ci ni mu meloon. nan la réew mi meloon. réew mi bu njëkk ba Fadel dañoo wegoon kilifa weg kilifa yi diine ba ci yéen ñii nga xamante ne ni yéenay détenteur histoire muy ngéwal dafa am place bu ñu leen joxoon place boobu ñu mat ko sëkk bu ñu demee ba réew mi lu bëri jaxasoo parce que dañoo gëmloo ndaw ñu bëri ne yéen amoo leen importance fa la problème bi commencé ba ñu gëmloo réew mi ne géwal amul importance ñu jàpp ne importance su géwal daal soofantal ko dayadal la ko te ku xamul sa démb te géwal la koy wax ku xamul say baax ba ma ñam moytu yoon bu bon doo dem fu baax doo am lu baax doo xam lu baax géwal buur yi ñoo àndoon ak ñoom kilifa géwal buur yi ñoo àndoon ak ñoom kilifa diine yi ànd ak ñoom wax ma ban président de la république moo fi ñëw te amul géwal li tax ma gën a tiit ci mbiru ñii bu yeboo yow mi nga tiit xam naa gëmoo ma nag benn géwal daru leen te yéen fu ngeen darul rek baaxul. mais am réew mën naa dox te géwal àndu ci. ma ne Fadel ba histoire des histoires ba léegi ba histoire des histoires ba léegi wax ma fan nga gis mu neex te géwal neex fu géwal nekkul du neex. ma yaakaar am réew am njàng ak développement moo ko yëg te ñoom ñi ngi ci wax dëgg yàlla bi ñu faloo seet nañ kilifa diine yi waxtaan nañoo ak ñoom jox nañ leen cër ci yar ci teggin kon lu des ana lan moo des ba tax nga ne ñoom mënuñu lan foo ko teg. Fadel barki Dembo Ndiaye bi may ñëw Ndiassane la damay romb ci tableau ci pont bi ñu def fa benn banderole DGID bu impôt ñu naan campagne de communication de la DGID ma liir ko ma ne ki ma àndal pour wan ne la ay cuune lañ campagne da ngay taf affiche bi rek saa mi communication yàgg na si da ngay taf affiche bi ku gis affiche bi xam ne campagne la jaru ngay bindaat ci kaw affiche bi campagne de la communication de nangam maanaam ñàkk xam-xam fa la commencé buñ tafee banderole bi rek xam nañ ne lii campagne communication mi amul xam-xam mais ban xam-xam yow tëppala na ma rëbbala dëbb gis nga ni mu mel léegi jaxasoo français bu jub mënuñu ko bu ñu bindee professeurs yi jëndeel la ci 1000 fautes état du Sénégal nga xam ne dañ leen a nawoon ci diplomatie naw leen ci xam-xam fu ñuy dem di wax amuñu woon pétrole amuñu woon xaalis amuñu dara mais xam-xam Sénégal kenn musu leen cee yem ñii loolu lañ xotti déggoo li ma la wax képp koo xam ne dafa jàpp ne moo xam lépp moo man lépp kooku amul xam-xam ndax tuut xam-xam weesul xam-xam boo gis diingat ko te ñoom xam-xam bu ñu gis diingat ko moo tax ñu tuut xam-xam. ñooy tàggatoo. maa ngi lay gërëm di la sant di kontaan si yow. non saa yi laaj nga ko. ndax ñu ngi xaar Ahmed Ndoye tey mu nekk député parce que tey gis nañ li nga xeexalaat wax naa ko ni ko sol nga sa daal seen kilifa diine ndax da ngaa bëgg a nekk maire wala da ngaa bëgg a nekk député wala choix bi lan la loolu de ba tey tontu woo ma foofu. waaw non wax dëgg yàlla nag comme ni nga ko waxee waxal askan wi laa bëgg ci laa gën a njekk tamit te loolu tamit ñi ngay waxal nag ñoo lay wax fi nga leen di waxalee. ñoom ñooy xool ndax damay continuer ci micro yi wala damay dem assemblée wala damay yem ci causerie yi di waxtaan ak ñoom mais en tout cas daal bëgg naa li ñu commencé ñàkk mu dellu si waat mooy ñu bàyyi xotti war may mag ñu delloo ku nekk ci askan wi cëram ba pare commencé di waxtaanaat donte dañoo wuute gis-gis dañoo wuute pas-pas dañoo wuute ngëm-ngëm mais waxtaan mën a amaat te waxtaan woowu noonu li koy indiwaat mooy dem ci ndaw ñi mooy tournée bi ñu commencé nii ñaan mag ñi ñu ñaanal ñu dellu ci ndaw ñi wax leen ne mën nañoo waxtaan te duñu saagante duñu xeex duñu xuloo mën nañoo bañ a farag waa Pastef mën nañoo bañ a farag Ousmane Sonko mën nañ bañ a gëm Bassirou Diomaye Faye mën naa jël décision te duñu neex waaye duñu toj duñu yàq duñu saaga. yaa ngi ci campagne. maa ngi ci campagne boobu beneen campagne bu mujj bi mooy def le tout ba bu ñu am majorité assemblée ndax man Ousmane dama ko bëgg goo xam ne bëgg naa lu mu wax mu nekk dëgg ndax Ousmane li mu waxoon mooy nguur kenn du ko jox doole yëpp jox ko pouvoir exécutif jox ko pouvoir législatif baaxul comme loolu la waxoon te mooy ku sell ki nañ fexe waxam jooju nekk dëgg ñu commencé ko ci bii Modou Mbaye day saboté xam fa la bokk. ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom
ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi.